asalaamaaleykum wa rahmatulillahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey nag suñu invité mooy Sidy Lo nag nekk économiste nekk professeur spécialisé en sciences et techniques économiques ñu dalaloon ko ci Brise Matinale monsieur Lo ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. sama première question nag jëm ci mbiru AGOA bi nga xam ne américains yi dañ ko renouveler. te nag daal di def pression ci état africain yi ci ñu jël ndaw yi ñu liggéey ci yenn secteurs yi loolu lan mooy ci sa analyse. jërëjëf monsieur Diouf laaj bi am na solo lool ndax depuis que Sénégal ba mu accepté jëflante ak bitim réew lu ñuy wax le libre échange dafay am ay jëflante yoo xam ne day am diggante réew ak réew. te États-Unis moom ku ko xam ni bokk na ci réew yi gën a am koom-koom ci dëkk bi ci àdduna bi moom nag daf doon jëflante ci réew yi maanaam ci wàllu njënd ak jaay li ñuy wax les accords commerciaux loolu suspendroon na ko waaye comme ni nga ko waxee léegi yàlla def na waxtaan na ak congrès bi mooy seen assemblée nationale ne mënuñoo ñàkk reprendre accord yooyu nga xam ni ak jëflante yooyu nga xam ni doon nañ ko def ñun ak yenn dëkk yi nga xam ni ñoo nekk Afrique loolu lu ko waral mooy xam nga ni président bi ñuy wax Trump ba mu njëkkee ñëw mi ngi doon xeex ak yenn dëkk yi xeex bi mu doon xeex ak ñoom mooy yokk li ñuy wax les droits de douane 37 et quelques dëkk wala lu ko ëpp Afrique mënatuñ woon jël seeni produits du ko yóbbu États-Unis loolu woon rek yokk partenariat am mu yenn dëkk Afrique yi te yokk boobu noonu passé États-Unis ci wàllu prise de décision yi ci wàllu commerce loolu nag xaw a sëqatal tuuti Amérique nga xam ni dañoo nekk ci beneen camp bi ñuy wax république même soo ko dul indiwaat ci diir boo xam ne ni dafay gudd da nga ko war a indiwaat ci diir bu gàtt 1 an ñu xoolagum ba xam lu muy jox koy suspendre day dindi suspension ñu xool ba yeneen dëkk africains yi dina gën a rattax loolu lu muy indi nag mooy création d'emploi parce que di dugg Amérique dafay yokk mën naa yokk bu gaaw kon liggéey bi tamit dafay yokk kon loolu mu wax mën naa inciter mën naa encourager yenn dëkk africains yi ñu mën a baral seen liggéey yokk seen liggéey bu di ko envoyer Amérique mu mën a yokk te loolu Amérique defu ko rek ci rien du tout ndax américains yi duñ def dara ci lu dul dañ cee am intérêt kon def boobu muy def da koy def d'une façon sélective maanaam daf naa gëstu xool réew yi nga xam ne amal nañ ma njariñ ndax seen matière première yi soxla ko signature bi ma jëmale ko ci ñoom d'abord nga xam ni jëflante ak ñoom day mën a rattax ba produit yi jóge foofu di dugg sama dëkk ma koy mën di utiliser transformer ko utiliser ci ba am ci yeneen produit yoo xam ne nii dafay mën a jàppale américains yi. ci loolu sama ñaareelu laaj rek mooy 2026 maanaam décrété nañ ko année de l'emploi et de l'économie sociale solidaire ndax c'est réalisable wala utopie la ndax ab rêve la daal yow noo ko gisee. laaj bi aussi am na solo ndax laaj bi dafa concerner lépp loo xam ne ni président bi diggee na ko ak askan wi ñuy wax Sénégal ci discours président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye au soir du 31 décembre 2025 daf ci am ay kàddu yoo xam ni da ko rotal kàddu yooyu bokk na ci ne année 2026 bii nii dinaa gën a jege sama askan gën a yokk ndimbal bi nga xam ni dama leen koy defal ngir jafe-jafe yi nga xam ni dañ koy am ci biir réew mi jafe-jafe yooyu mën a wàññeeku loolu nag loolu la ñuy wax action solidaire mooy nga wallu koo xam ne nii yow yaa ko war a wallu ci ay jafe-jafeem loolu nag su ko waxee mën nañ gëm ni mën na réaliser wu bu dee la ñu wax taxaw nañ ci ndax président bi lu mu rotal ba sénégalais yi dégg ko mooy dina indiwaat bourse familiale yi nga xam ne président Macky Sall defoon na ko fi ndax dañ ko suspendroon di xool ana lan mooy njeexantalu lañ fi defoon est-ce que daan na àgg ci ña ko doon war a jot est-ce que ñi koy mérité ñi ngi ciy jot ba ñu defee études yooyu am ci liñ ci war a am ba am ci résultat yi ci lañ wax at mii di ñëw mi 2026 dañuy dekkilaat loolu te loolu suñ ko dekkilaatee dina doon lu baax ndax am na ñu ko yeyoo am na ñu ko soxla am na ñu muy dimbali ci seen dund ak seen quotidien kon loolu jàpp naa ni enveloppe bi nga xam ni président tamit mu teg ci ne ren aussi dina nekk at moo xam ne nii atub dimbali ndaw ñi lay doon ci wàllu liggéey ci wàllu emploi te emploi ci dëkk kenn mënu koo wax te waxoo sàkku xam-xam
kon loolu jàpp nañ ni war naa mën a nekk su dee président bi digle bu mu digle ministre de la formation technique ak professionnelle ak ministre bi nga xam ne moo yor njàng ak njàngale ñaar ñooñu seeni budget yokk nañ ko yokk boo xam ne nii dina mën a appuyer mën a dimbali xale yi nga xam ne ñoo nekk ci l'école yi ak centre de formation ngir ñu mën a yokk seeni xam-xam ndax xam-xam boobu ñuy taataan ci école yi ak centre de formation yi bu ñu génnee xam-xam yooyu noonu la ñuy jooyal ci liggéeyukaay yi kon képp koo xam ne nii am nga xam-xam war ngaa mën a yaakaar am liggéey te jàpp naa ni loolu la président de la république joxe comme message loolu nag da ciy fekk mu dimbali ci secteur privé bi ak yor ay koppar yoo xam ne nii bépp xale bu génn di woote woo entrepreneur état bi mën laa dimbali ci canal yi nga xam ne moom la ñuy wax ay 3FPT ay MPG ak yooyu bu ko defee ñu mën a yokk seen xaalis ak waa DER ngir ñu mën a jooyal seen dimbal ci xale yooyu nga xam ni dañuy nekk ay entrepreneur ak secteur privé bi nga xam ni moo war a absorber xale yooyu nga xam ni génn nañ am xam-xam ngir ñu mën a def seen liggéey kon loolu président bi wax ci ñaar yooyu muy année de solidarité ak année de création d'emploi wax dëgg yàlla suñ ci taxawee waxuma dinañ ci réussir carrément waaye dinañ ci dox ay jéego yoo xam ne nii askan wi dana ko yëg. monsieur Lo laaj bu mujj bi nag mooy rek ñëwuma Starlink ak Elon bu Elon Musk fii ci biir Sénégal ndax mën naa menacer économie entreprise télécom yi fi nekk. monsieur Diouf laaj boobu aussi am na solo. ci wàllu économie ci wàllu koom-koom ñun dañuy wax jëndkat bi ak jaaykat bi fi ñuy tase mooy ci marché bi. marché bi nag bu ñu fa tasee jëndkat bi su fa fekkee produit yi nga xam ne moom la soxla mu doon produit yu bari ak jaaykat yu bari di ko jaay dina mën a tax njëg bi nga xam ne moom la koy jëndee mu mën a wàññeeku. kon ñëw Starlink fii ci Sénégal ngir mën a dox ci wàllu communication télécommunication jàpp naa ni loolu dina baax ci sénégalais yi ndax ci lu yàgg ñun ñëpp xamoon nañ fi benn entreprise moo fi nekk bu ñuy wax Orange buy dimbali askan wi ci wàllu internet ngir ñu mën a jooyal seen liggéey ndax àdduna dafa toll foo xam ni internet kenn mënatu koo ñàkk ci wàllu liggéeyukaay ñëpp dañ koy utiliser te liñ koy utiliser prix bi cher na ñun ñëpp xam nañ ko. kon entreprise boobu noonu su ñëwee Sénégal ñu dalal ko mën naa indi li ñuy wax la concurrence sur le marché te concurrence fu mu am rek jëndkat bi dafay gis que ni produit yu bari mi ngi ci kanamam te produit bu baree ci kanamam mën naa wàññi prix yi kon mën nañoo jàpp ni ci lu baax la ci askan wi te ñi ngi koy rafetlu ndax concurrence dafa baax ci wàllu marché li ñuy wax économie de marché loolu néoclassique yi ñoo ko wax bu yàgg entre l'offre et la demande. loolu su amee rek ci wàllu njënd ak njaay ci marché yi maanaam jëndkat bi moom mooy am avantage léegi nag laaj bi nga xam ne war nañ koo laaj mooy ana lan la ci Sénégal di joxe comme ndàmpaay maanaam ban coût la ko Sénégal di jëndee loolu laaj bu am solo la te jàpp naa ni loolu noonu nguur gi xëy na dina ci communiquer buñ ci tolloo wax ni kat lii ñu def ba tax entreprise boobu ñuy wax Starlink jógee États-Unis ñëw fii lii la ci Sénégal ñàkk lii la ci Sénégal di def ak lii la ci Sénégal di am waaye bu dee ci wàllu consommateur yi loolu moom lu baax la ñu ngi koy rafetlu waaye incha allah buñ ci tolloo nañu nguur gi wax ban coût la ci Sénégal dépensé pour loolu mën a ñëw fii. may fàttali rek mbokki auditeur Océan FM ñi ngi dalaloon nag monsieur Sidy Lo